La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. ak i njabootam di ay taalibeem yépp góor ak jigéen mag ak ndaw suma xol sedd na guy ci kaddu yi nga xam ne jële naa ko fii mu jóge ko ci ki njëkk a wax de waajuru ki wax Baye Matar de suñu waajur ñun ñëpp arab yi de dañu wax ne al waladu sirul abi doom mooy mbootu waajuram wax nga dëgg sa wax yépp waxu borom dëkk la alhamdulillah yu itam yow mi fi toogal maire bi ndokkel nañ la sa kaddu rafet na jub na jàpp nga ni maire bi toogul waaye aha kay maire bi moo toog président ku mu yónni jamono googu yaay président ca béréb boobu yonent salaam wa salaam daana doon jël ndaw mu jëm ci béréb su toogee rek yonent bi la fa toogat ba fiñ toog nii di wax loolu moo tax mu ne boroom xam-xam yi ñoo ma ñoo donn yonent yi kon fu boroom xam-xam toog rek nañ jàpp ne jamono googu yonent moo toog ak ña ko war di ay saxaaba yi àndandoo ay ak moom sant nañ leen bu baax ñi fi jiitu ñëpp yal na yàlla xare leen aljanna te sori loolu mu gëj ci ñun yàlla ñu ko yàlla defal saayiranu o baatinan jërëjëf Baye Mansour yow it ci wàllu pays bi ñu ngi ndokkeel yàlla ci yow bu baax gërëm la sant la yaag sëñ Mandela Faye di doomu sama xarit Baye Abou ñu ngi leen di ndokkeel sant leen bu baax gannaaw ba ñu santee ñi ngeen àndal ñépp ci pays yàlla bii maa ngi sant it sumay mbëggeel sumay soppee ci jëmi yàlla muy waa daaru Kër Mor Xureeji maa ngi ndokkeel ci yéen yàlla sant leen gërëm leen ndokkeel it waa daara ji ànd naag waa daara ji ay góor ak ay jigéen ñu bari teew si nañ ci béréb bi pour ndokkale leen yàlla loolu nag ndigal la woon Cheikh Moussa mu dañu wax di leen di fekkalante saaba yi dañ doon jege ci béréb jëm ci béréb ngir ndokkeli saaba dëgëraloo ko yàlla ngir xelam gën a dal gën a bëgg yàlla mu xam ne daal am naa ay àndandoo loolu rek la wax dëgg yàlla su fekkee yàlla la ñuy waxal amoon nañ ngant trop waaye ngant ak roox mooy ngant ak yaram fekk agut ci dayo rek mën nañ koo sooxaale loolu moo indi suñu ñëw tey waaye gannaaw du ngant ak roox rek dañuy ñëw ngir dëgg jëm ci kaw ndax yonent bi kat saaba yi daa am ñoo xam dañ daan xare ba seen loxo dagg waaye ñu takk ko continué ci xare bi ngir lislaam taxaw xare booba jeex na ñu ngi ci xare bu mag bi muy jihaaru nafsi waxtaan ak ñi ci dal ak teey bañ xam li nga xam ne moo leen di muusal ëllëg lii rekk la amul leneen ndokkeel naa la yow mi toogal maire suma xarit la suma xarit la kon nag xaritu sa xarit la yéen it na ngeen jàpp ne tey suma xarit ngeen këram bu daay mu ngi jóge Dakar ci cant soxna Mariam daw guddi gi jaddul sax këram directement la def te daawaati jéegit bi mu ko dalee loolu la def kon nag wax la ne ak càkkuteefam ci doomu aadama yi yaakaar nañ ci yàlla jamono bu nekk mu de ko am amut nag lu dul jeex waaye ñu ngi yaakaar loolu ci yàlla ndax dëgg njëriñ la amil nit ñi jamono bu nekk waxtu bu nekk pour xam ne rek nit ñi ñoo ma teg fii xam nga nit moom bu xamee ne li ma am ci nit ñi laa ko jëlee fas yéene delloo ko ci nit ñi rek laay def te moom wax de xam na ko
te loolu mu ngi koy doxal jamono bu nekk waxtu bu nekk. daje naa ak moom bés boo xam ne boobu tabaski moo jub si 4x4 de cabine boobu ay xar bu mu fees del ba tey dama ko koy wax de dox rek fekk mu na pour sëriñ benn la de ñun de fi ñu toll ni nit ñi rek mën na ko wax nga dëgg waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne nit ñi ñëpp njubóoti yàlla lañ képp ku leen teral yàlla teral la ku leen def leneen yàlla def la loola gannaaw nit ñi njubóoti yàlla la ku leen teral yàlla teral la ku leen fitnaal yàlla fitnaal la dëgg-dëgg doxalin googu rafet na ci moom alhamdulillah tawu cheikh laajte nga laajte bu am njëriñ laajte goo xam ne ñëw na ci jamono fi ko jamono soxlaay dama déglu ci étudiant boo xam ne jàngkat la waaye mu wax boo xam ne ñaka dégg téeréem rek la waaye téeréem yàlla bii moo xam ne borom tënk na ko ci juróom-benni junne aaya ak juróom-benni téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn yow boo jàngee aay boom jeex soo jàngee alquran boo saaram yi jeex yii tamit setantaloo ci téeméeri aaya te yàlla dafa wax ne na ngeen def tadabbar fil quran setantal leen seen téere bi loolu yépp bañ a yedd lu yedduhut la bañ a dàq lu sax la ndax dàq lu sax ak lor lay indi rek waaye terewut fam nekk lay nekk saxal lu saxut bari bàkkaar lay indi rek waaye du yàgg mu ba mu nekk dëgg waaye lii mu dàq nag dafa sax ba mu ne mbooloo mii nit ñi de def di ko demal Tuubaa su ko yóbbee rek yóbbaale na ñëpp lislaam saxalu ko feeñul ci alquran fen ay kaf la ay caaxaan yëkkati béréb def mbooloo di tudd yàlla jëm ci béréb ku gisoon yonent bi def ko kan moo gis fa ko alquran saxal biñ ko indee ma déglu ko laa ko ne moom mii ma ne ko kii de ci TikTok la ko wax ma ne ko da ngay ñëw ma defaat ko mu jot ko kii merut jaaxlewut li muy wax heure bu mu ko gisee ci alquran rek day nangu daf koo gisul ci alquran rek waaye su ko gisee dina ko xam waaye ne ko nag daf koo romb lu yàgg gis nga loolu aaya yi xale yi di njëkk a mokkal ca la nekk soo jàngee izaa jaa nasrullah da nga fekk loolu mu dàq yàlla saxal ko yàlla dafa ne izaa jaa ndem dikk na nasrullahi ndimbalal yàlla waxtu mu dikkee ci yonent bi te boo yonent weet na jaaxle na mbooloom tuuti na fitnaal nañ ko geten nañ ko ci la laaya bi wàcc mu ne ko ci kanam tuuti rek suñ ndimbal dina ñëw ci yow su ñëwee ci yow nag da ngay ubbiku nga gis nit ñi di dugg ci diine ji déglul de afwaajan mooy lan mooy ñuy def mbooloo di dugg ci diine ji lim dàqoon ne amul fa sabbi bi hamdi rabbika nga fekk leen ñuy tudd yàlla kulla yawmin de tuubal yàlla ñi dee tiwaawoon lu ñuy def mbooloo ma lu ñuy def tudd yàlla ak tuubal yàlla rek moo tax dafa laaj nañu ko ci Maroc ne ndax dina yàlla sëriñ yóbbu nit aljanna wala sëriñ di yóbbu nit aljanna ma ne ko siiwee na comme ni mu siiwee nii ci yéen waaye saxut képp ko wax ne sëriñ di yóbbu nit aljanna ma ne ko wax nga bàkkaar mu ne ma luy bàkkaar ma ne ko wax bii mu ne ma lu tax ma ne ko ku dindi waxu yàlla rek mooy bàkkaar lu yàlla saxal soo ko dindee bàkkaar la xam nga gis nga kii ci digg àdduna la wax def na bàkkaar lim dindi ku dindi waxu yàlla def nga bàkkaar tontu mu ngi bàkkaar loo ay nit waaye dafa def bàkkaar ndax li muy dàq yàlla nangu na ko soo demee ci zaja su alquran indi na ko afwaajan boobu lan la mu ne dañuy bugg di def mbooloo di dugg ci diina ji wa sabbi bi hamdi rabbika nga fekk leen ñuy tudd yàlla wastaghfir innahu kaana tawwaaban fekk leen ñuy tuubal yàlla kon kay loolu wax amatu ca ma ne ko yónnee ko mu jot ko xam ne lii muy wax na def ndànk alquran ku ko attewoo benn aaya ku tedd ko daf ñu daan wax ne ku la ci yee daf la ko gën a dégg alquran ku la ci yee daf la koo gën a dégg xam nga mbir mi lu jara seetaat la gis nga lii ni mu jegee wax bi jeex
ñu ne ndax dina dëggal dina war rek kon lii moom jàll na lu war la lu jaadu la ñi koy def defuñ benn bida alquran saxal na ko amatul wax ci laaya bi nga xam ne xale yi moom la ñu njëkk a jàng lam jàll ca kaw nag te setantalu ci suuf moo ko daane yàlla lum dàq topp ko rek soo demee ba ca kanam dina ko saxal yow nag gën a xàmmewoo laaya yooyu da ngay xëy rek weddi loo xam ne sax na ndég benn aaya soo demaa ci beneen mu dëggal ko gis nga soo demee ci Ali Imran da ngay fekk mu wax ne laa ya'lamu taawiluhu illa Allah mu ne kenn xamul taawil ku dul man nga fekk nag mbokk mi di wax waxam bu rafet bii nga ne déedéet day taawil te taawil yàlla wax na ne moom moo xam taawil aaya bi mu jeexee dafa dalaat beneen aaya wa raasiquuna fil ilmi kullan amana billah taawil fale yàlla ñëwaat lu dul ñi nga xam ne dañu sax ci xam-xam ñooñu xam nañ lépp lu bàyyi ko ci yàlla nii nag nii la aaya alquran dikkee moo tax soo wee dara ne lii amut yow da ngaa jàng benn aaya moo tax ngay wax loolu sax sax yàlla ñu ko yàlla fayal ci njëlbeenam bu njëkk ñu doon xutba ci jàkka yeeg jumaa yu bari dañ daan wax ne sëriñ bi dafa naax jinne la woon nit ñi kenn gisut ci alquran yàlla wax ne suñ borom dinañ ko gis kenn gis ko benn yonent moo ko fi jéemoon yonent googu lañ doon layalee benn yonent la moo ko mosoon wax mu yonent yàlla Muusa ci suratul Araf yàlla dama laa bëgg a gis yàlla na ko mënumaa gis waaye soo ma bëggee gis na xoolal jëm ci doj bi bu saxee place am da nga ma gis bu saxul place am doo ma gis la ca kanam nag moo tax fa la maa tajala rabbu dakkan nee na ba mu xoolee ca doj wa dafa toj te saa réew naaw Muusa daanu xam mu ne kon kii nu mu gisee yàlla mu wax ba noppi ma ne ko ndax doo indi beneen aaya mu ne ban aaya lay indi yàlla kay dàq na ko jeex na ma ne ko déedéet feek indiwoo beneen aaya boo ko dàqee beneen xale bu ndaw daf lay daane parce que day indi beneen laaya boo xam ne dëggal na liñ dàqoon ni ci Muusa mu ne ma ne ko waaw yàlla dafa mat subhanallah loolu dafa am mat boobu moom lay jox nit yàlla romb na mat bagage am la bu muy jox nit yàlla dafa koowe nga ne subhanallah romb na loolu koowe bagage am la bu muy yokkitee nit teg ko ca ko loolu ay bagage am la dañ ko adressé rek ngir baax waaye déedéet romb na loolu daf koy cerali nit mu bëggoon nag ñaari xaaj yeeg feeñ ñi ko gis ak ñi ko gisut ne baatin la wala du baatin du jëriñ parce que yow doo ko xam waaye indi la beneen aaya bu dëggal ne Muusa gis na suñ borom ci beneen laaya soo demee ci ma ne Muusa gis na yàlla mu ne ma ma ne ko aaya bi suñ borom dafa bëggoon ñu gisut ëllëg ñu am ndëgër laay ci alquran am na baatin nag waaye dafa bëgg ñu gisut am ndëgër laay ci alquran ne yonti yàlla Muusa gisut mu feeñalaat pour ñu gis su werante bëggee am ñooñu am ndëgër laay ci alquran ne wax dëgg dinañ ko gis yéen li ngeen wax ne gisuñ ko wax ngeen dëgg yàlla wax na ak yéen ñi wax ne gis nañ ko wax nañ dëgg yàlla far na ak ñoom moo tax bi nga waxee léegi ma ne wallaahi li ngeen def yàlla moo ko def su ngeen oote woon leneen nit ñu ñëw wuyu si leen parce que ñun ñoo soxla nit ñi defal ñu liñ def kon nit ñi luñ def ñu fekk leen ci yàllaa ko njëkk a def yàllaa njëkk a def leer def lëndëm ne dinaa reeral ku ma neex ci suma leer gi waaye dinaa leeral ku ma neex ci suma leer gi moo tax bi mu waxee lii laaya bii la suma xel dañ ku soxla woon nit ñi fekk nit ñi ci luñ ne wala doo leen dimbali mukk wax nga dëgg léeg-léeg nga wax sax foog ne li nga wax du noonu ana kay yàlla wax na lépp maa faratnaa fi kitaab min shay'in kullun fi kitaabin mubiin seen téere boobu ma ci dara danañ ko gis wala duñ ko gis ñu àtteewu ne Muusa gisut ko waaye delluwaat leen ci Muusa bi mu jóge ko ci yonti yàlla Shuaybu
samal ko fukki at mu may ko soxna jox ko ay gàtt muy ñëw yàlla def benn lëndëm bu metti lëndëm goo xam ne dafa ànd ak sedd bu metti Moussa dafa toog bu diir rek mu seen safara ne yéen samay nit seen naa safara xaar leen ma fii ma dem ci safara bale benn ma indi lu dindi suñ sedd bi walla ma jëlee fa aw lay mooy xibaar bu leer ba mu demee ba jub béréb ba yàlla ne ko sumil dal lii nga sol xur bi nga jub si xur bu sell te ci làmmiñu garab lay wax ak moom li ma bëgg a jëfandikoo ci biir saar bi aaya bi ma ci bëgg a jëfandikoo pour ñu xam ne gis na boromam jaaran yaa Moussa innani ana Allah soo demee ci biir saar bi yaa Moussa innani ana Allah ci ko dégg arab jàng grammaire Souleymane mu ndaw mi su jógoon ci biir mbooloo mi ne man maay sangi ñaan bi sëriñ bi dekk mu daay yi jóg ca kaw mais nit ku tuuti la ci kanamu yàlla mais mbooloo mu bari dinañ bëgg xam léegi nag yàlla moo wax yonent bi ne Moussa mu ne ko mu ne ko man mii mu ne ko may sa borom door ko wax laa ilaaha illa ant defal ko fanaaw ne ko xamal ne dara ne ko fi ku dul man mii ne la may sa borom xamal ne dara ne fi ku dul man door ko wax nag fa'buduni aqimu salaa gis nga ko de li mbokk mi wax su xam-xam duggee julli bu ñëwee baax xoor baax gën ma si ko baax aj Makka baax jàng alquran baax tëdd di nelaw baax yonent moo ne nelaw borom xam-xam moo gën ko fanaanoo julli ba bët set te xamut kon amatuñ sikki sàkka dinañ ko gis wala duñ ko gis ci saasi lañ d'accord ne kon ñun ñoo setantalu doon waaye nekk alquran wax na lépp amut lu feeñut dinañ ko gis wala duñ ko gis feeñ na lu des fan laa ko xamee woon xam yàlla kenn du ko am ñu ne mu ne feeg jàngoo subhanallah mu ne da ngay jàng door ko am déet xam yàlla bi muy am jàng amut déedéet alquran ñu ko wax kat bi muy am jàng amut suñ borom dafa dajale ruuxu yëpp ba ruux yi daj gannaaw bu mu leen sàkkee ci kun feyeku ba ñëpp daj xam nga lu mu leen njëkk a xamal xam nga lu mu leen njëkk a jàngal alastu bi rabbikum qaalu bala ndax de ku ma seen borom ruuy ne ak kay kon ku waare ci jàkkañe julli ngay xam xem ci xam yàlla amut def nga bàkkaar lu tax nga def bàkkaar waxu yàlla nga dindi aguma ca daal wér na xawma ko daal wér na xamaguma ko ndax nit feeg mu ngi dund dara weesut ci moom xamaguma ko wér na de waaye xam yàlla dafa leer nañ bi ñu ñëwaat ci àdduna moom lañ xam ruu bu ko waxut doo ñëw amul sax bu ko waxut ruu yépp a ko wax gannaaw ruu yonte ba mu jiito alastu bi rabbikum qaalu bala ndax nekk ba seen borom ankay ñun ñëpp ñu xam yàlla waa léegi ku la jàngal pol bu la jàngalee pol soo jógee looy wax doo lakk ay pol naar jàngal la naar soo jógee looy wax français bi jàngal la français soo jógee looy wax anglais bi jàngal la anglais boo jógee looy wax latin bi jàngal la latin soo jógee looy wax loolu de moo indi suñ prof anglais bi suñ prof français bi bu yàggee di wax français léegi nag yàlla moo ñu jàngal yàlla yàlla ñu jàngal yàlla foo mën a jaar wax yàlla moo tax yonent bi di doon wax ne doonte benn aaya ngeen jëlee ci man na ngeen dem ngeen waxee ji ko booba yàlla wax ko jottali li ma la jox yow yonent bi mu ne gannaaw yàlla ma ko wax nag doonte benn aaya ngeen jëlee ci man yéen na ngeen dem ngeen jottali ko lantinoor la waxu yàlla lay nettali faqat amul daal lu ci rax kon kii tegtali na lu leer tegtali na lu wér waxoon na nag ne jàngkat yi as naa leen tata loolu Cheikh Moussa waxoon as tata mooy lan mooy yéey naa leen ca jamono dina ñëw ngeen xam ne yéey naa leen
ñu ne ko lu tax mu ne mbir mii bi ma koy càmbaraat dama ko xool ci alquran fekk muy moom ma xool ko ci waxu yonent fekk muy moom moo xool ko ci waxu nit ñu baax ñi fekk muy moom kon lii li amati kii lim tegtale te it wax ci wax bu rafet mënoon naa wax ni ci adduna bi man rek maa ko xam ku jaarut ci man doo xam lu ci nit ñi mën coow li mooy bari rek waaye déedéet daf ne lii ma yor Cheikh Ahmed Tidiane moom la yoroon Cheikh Abdou Khadir Jilani moom la yoroon Imaamu Laay moom la yoroon borom Sokone moom la yoroon Cheikh Ibrahima Niass moom la yoroon suma sang ba Xaadimu Rasuul loolu la yoroon nitu yàlla yi yëpp lii la leen yàlla jox ci kaw suuf lii lañ doonee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax biñ ma ne yàlla yu julli la yónni yoon yonent ma ne ko da ngeen jiw wax leen ma benn aaya ci alquran bu wax ne aaya sàngam wax na ne julli lañ yónni yoon yonent bi amul wala koor lañ yónni yoon yonent bi wala aj Màkka lañ yónni yoon yonent bi wala gén bi askama lañ yónni yoon yonent bi waaw yéen lan mooy yonent bi ñu ne teg ma ne déet yonent bi kay dañuy dem ba yëkkati ko niñ laa yónnee micro bii nga mën koo téye xam ne lii micro bii lañ ma yónni ci diw saaku dugub bii lañ ma yónni ci diw yonent bi noonu la mel soo demee ci suratul anbiya yi ci ngay fekk suñ borom wax ko wa maa arsalnaa yónnee wuñ min qablika ci ñu jiitu woon min rasulin ci ay yonent mosuñu yónni kenn ci ñoom fenn lu dul ñoom ñëpp suñ borom mu ne lim leen yónni woon mooy laa ilaha illa allahu door leen wax fa'buduni lan mooy yonent bi kalimatu laa ilaha illa allah mooy yonent bi ñu tuddee ko tawhidu ilahi moo tax ñu ne la jullikat bu amul tawhid du dem jullikat bu amul tawhid du dem xoorkat bu amul tawhid du dem génn mi asika bu amul tawhid du dem ma ne xaalis bu amul ay sero kayit boobu kenn du ko jël loolu nag mooy tawhid nag ku xamut yàlla wax la ci am xamut ko tawhid du takkalu tawhid boo xam ne yàlla ma bind yàlla ma moom waaye boo tiitee rek defi leneen tawhid bali nag kiiraay gi dox sa diggante ak sa borom lañ lay dindil dootoo xamante ku dut moom dootoo janoote ku dut moom mu ne gannaaw biñ nangoo ne alquran la léegi kan moo la koy woon kan moo la koy xamal ma ne ko dañuy def li yonent bi wax xam nga njuumte bu rëy dafa am man Muhammad laa gëwuma kii ci Sokone gëwuma kii ci Touba gëwuma kii ci Daaru gëwuma kii ci Tiwaawoon nga ne Muhammad rek nga gëm yow da ngaa daanu da nga am jël bu métti te it am nga bàkkaar bu rëy mu ne ma déet Muhammad laa gëm nit jële ci bàkkaar ma ne ko waaw Muhammad laa nga wax de moom xamoon na ne dina dem Muhammad doomu Abdoulaye Aminata moom xamoon na ne dina dee ndax ku juddu da nga dee bi mu xamee loolu xam nga li mu wax gi jamono ku toog de wax ne Muhammad laa gëm yow ñàkk nga doo am dara yonent bi nee na al-ulamaa warasatul anbiyaa maa ngi dem suma borom xam-xam yi ñoo ma doon préfet baa ngi dem ne préfet bii moo may doon nga ne préfet bii du la signal mukk kali moo lay signal yow sa kayit kenn du ko signal tey borom xam-xam yi ñu xeeb nañ wàcc ci seen ron te laaj leen yàlla laa wax de waxuma laaj leen askan de waxuma laaj leen askan de waxuma laaj leen ndono waxuma laaj leen askan adduna bi nag dañuy wax fiir ak jigéen waaye ñun sëriñ si fiir googu ci ñun la ne fiir bi de ci ñun sax ne ci jigéen xale bii na nekk Tijaan jóge koo fi rek ñëw ci Suley ñaan kër gi koy du am jàmm li nga dooree xale bi bokkut ci sart bokkut lu sart l'islam bokku ci da nga jiw sart mbañeel ak xeebel ci nga ne ñaar ñu bañante de xeebante loolu la de sart mbañeel ak xeebel la de du l'islam de
yow nag sa doom suñ yàllaa ko wax yonent bi yar loola ko waaye bi muy wax yar yi bokku ci yoon te gis nga xale duñ ko tuubloo musul am ci jamono yonent bi déedéet xale duñ ko tuubloo booy dem jàkka nag gannaaw masuur da nga koy yóbbaale li nga nekk moom la nekkagum lim tuubagut moo tax de su masuuree nekkatut li nga nekk billaahi wallahi taala Ibrahima lu mu waxoon doomam yi bu leen dee mukk ndare ngeen jébbulu loolu la waxoon doomam yi de mais ñun niñ koy doxalee lii ak nii bokkul de xale bi bu màggee da nga koy wax ne tànnal nag nga dem mën a dugg ci lislaam bu la ne ah papa man nag gannaaw tiijaan nga dama bëggoon ànd ak yow ñu dem moo dugg ci lislaam mu tuub dugg ci lislaam ah def nga lu baax alhamdulillah loolu moom mu tànnal boppam waaye lii ngay doon amul déedéet amul de gannaaw mësër na amul lii ngay doon mu ngi mel li nga ne kii lay takk rek fitna ngay indi waaye du ko takk de wala du ko takkee day tas wax ko ne kii ngay takk te bëggut ko da ngay sonn de waaye du sotti mukk noonu la mel nag fi ñu toll nii ñu jël tarixa tënk ko tënk boo xam ne murit la dem na ci tiijaan yi ñu ne nañ ko rey yow kay génn nga topp tarixa tiijaan xalaku nga perte nga murit nga dem nga ci tiijaan yi xalaku nga perte nga yow ci li nga teg xalakook sart gisoo benn aaya gisoo aaya alquran kon ñun dañ bëgg a def kon kenn ku nekk jël bakkanu boppam jébbal ko keneen ku duwut yàlla ne ñëpp fii la ñuy jébbalu da ngaa xatal rek fitna boobu moo ne ci adduna bi du fii rek de adduna bi yëpp fitna boobu lañ am te kat soo maas gi ñoo ko def yow da ngay dem nekk ci ma say doom mag ma ne yow bul nekk xob bul nekk xob de ngelaw bu ñëw yóbbu la diw nga ne ci diw nga jëm doo dem maa la ko dëxëral la ko nga ñëw tàmbali sa njaboot gi géttan leen fitnaal leen déet diw soobu nga ci lislaam soobu naa ci lislaam alhamdulilah looy wax laa ilaha illallah xam nga ni nga war def da nga ko war a teg bët soo gisee mu defeeg lu uuteeg lislaam nga ne ko diw li ngay def nii ak islam bokku de loolu moom am nga ci sañ-sañ moom maa la ci njëkk de lii du lislaam de loolu nga koy wax yonent ne bu leen mere ku ngeen dégg muy wax laa ilaha illallah bu leen ko mere bu leen tuur deretam bu leen jël alalam kooku moom leew na kon ñun ñëpp nekk dañu waroon joxante loxo ku nekk gën a bëgg sa morom waaye dafa te ficc wax nii rek xam nga Touba ak Tiwaawoon wax nañ ne ànd nañ benn kàngam waroon naa dogee Touba dem Tiwaawoon ci ngay xamee ne ànduñ wala benn kàngam dagee Tiwaawoon dem Touba ci ngay xam ne ànduñ nit ñi parti moo leen yàq parti moo gaar nit ñi de mu ngi mel ni kii Moustapha di ko dégg bu yàgg rek mu ne ki ma yónni woon moom la ñu dégg ci Babacar Ba pare na ci moom kon ñun suñ mbir mii dañ ko bëgg a méngale mbiru àdduna rek faroog man daal jeex na ma ne ñun li ñu yàlla digal te ñu ne ci ñu mucc te ñu nekk ci raw ñun yàlla leen rek la bëgg ci ñun tawhid dong la bëgg ci ñun ku ne nag tiital nañ la yonent moo wax ne nit ku nekk sàmmkat la ci njabootam bépp nit lam doon sàmm dinañ ko laaj dëgg la de waaye nit la wax borom daaru mu ne jàngale mu ne nit la wax mu ne sa njaboot gi mën nañ def loo bugut ba nga ne suma njaboot gi liñ def tey ni ma ko bañee de mu ne la nit ku ne sàmmkat la ci njaboot nit njabootam mooy loxo nit mooy ki ne yàllaam ci biir yaram bi bu génnee rek ñu ne wooy cër yi ne lacc lii mooy njabootu nit
comme malaan bi rek la loxo bi mel malaan bi lu mu def rek yaa ko def loo loxo bi lu mu def nit a ko def loo na fexe bu jàppaloo ko lu neex yàlla loolu mooy firi saayir bi wala mu jàppaloo ko yàlla loolu mooy firi baatin bi bët njaboot la ci nit mën ta xool gis dara lu di nit xoolloo ko nay xool lu neex yàlla wala muy xool yàlla nopp mën ta dégg dara lu dul nit déggloo ko na dégg lu neex yàlla wala mu dégg yàlla gémmiñ mën ta wax su ma ne woy du ngeen fekk sama gémmiñ dinaa wax suma cër yëpp a ngi fi du wax lii mooy njabootu nit fuñ jëm nit a ko yóbbu lii lañ lay laaj àllaaxira du ñii de ñii lii lañ lay laaj sa cër yi mooy sa njaboot gi soo ko defee nag yàlla ne muy laaj ruu yi ba ca kanam mu ne ko ay yow lu ma lay laaj sax taxawal mu ñëw ne loxo bi waxal lu la nit daan def loo dégg nga ko de kon mu ñëw na ci njaboot gi di waxal li la nit daan def loo loxo bi wax bët yi waxal li nga doon xool tànk bi waxal li nga doon jàpp ñoom ñépp ñu wax kenn ku nekk wax lim daan def xam nga loolu ni mel moo tax bi ma ne yowmal xiyaam yàlla du xisaab yaram du xisaab yaram waa ji ne ma dee taxawal du xisaab yaram ma ne ko dama lay jox misaal oto bii su ko gendarme yi taxawlooyee oto bi la ñuy laaj kayit wala kii dawal oto bi la ñuy laaj kayit kii dawal oto bi la ñuy laaj kayit kii yóbbu suñ jëmm yi ñuy dang dem marché yeeg dem luumo yeeg dem jàkka yi dem fu nekk kooku la suñ borom de laaj pour nag bañ koo tënk ci erreur mu ne ko bàyyil joxoon naa la ay ngànnaay mu ñëw ne ko ngànnaay sa loxo bi de lii la wax ne moom nga ko daan def loo maanaam sàndarma mu ngi bëgg a weranteeg waa chauffeur bi mu ne ko bàyyil ma xool sa oto bi gannaaw oto bu bees la bu ñëwee ne ko compte oto bi nee na lii nga ko daan daw parce que compteur bi moo ko koy won nit rek la yàlla amal soxla nit dong la yàlla amal soxla léegi nag waxoon na la fale ne ndax nekkuma sa borom nga ne ko ankay mu indi la ci àdduna xam nga lim la wax fàttaliku leen ma baatu fàttaliku leen dafa ñëw ci alquran lu bari waaye ni ko nit ñi di firee du moom xam nga la ñuy firee fàttaliku leen julli fàttaliku leen koor yi fàttaliku leen génn mi asika yi déet firi nga aaya lu mu firi wut nag yàlla moo ne fàttaliku leen yàlla fàttaliku leen ma man yàlla laajal alquran mu tegtal la fan laa xamee woon yàlla ne la xamoon nga ma ci yawma alastu bi rabbikum su ma la indee ci àdduna ne la fàttaliku ma nag man ci suma bopp ngay fàttaliku werante bu ko am ñu ne julli la ñu njëkk a laaj ëllëg déet jiital nañ hadis bu jiituwut waxuma ne amul de dama ne dañ jiital hadis bu jiituwut loolu laa wax xamoon nga fa la yàlla ñëw nga ci àdduna yàlla ne la fàttaliku ma soo dee bu dugg ci biir bàmmeel loolu la ñuy njëkk a seet yawma alastu bi rabbikum ñëw bi ñëw ci àdduna fàttaliku yàlla rek a tax mu ne la yow kan mooy sa borom ndeysaan borom xam-xam bu rafet xam-xam ne Saalum moo ci raw ci xam-xam mbay sax dañ tey ci benn conférence def nii ndeysaan ma fekk conférence ba de jeex na mu ne kii suma rakk la du ñëw ci conférence moom mu jeex te jëlut kàddu mu jox ma parole nag may wax boo agsi fii ma ne su fekkee xam-xamu xale yi nga am nag doo tontu ci biir bàmmeel mu am fu la lool suma kal la mu ne ma Souleymane saaku yi ak ñaane ni mu ne ma Souleymane moo oyu ko mu ne ma xam-xamu xale mooy lan ma ne ko boo jëloon sa doom bu am juróom-ñaari at sëñ Souley luy xam-xamu xale ma ne ko soo jëloon sa doom bu am juróom-ñaari at nga jox ko ku mel ni yow ñetti weer mu ñëw ne papa xam naa yàlla déglu de ñetti weer mu ñëw ne la papa xam naa yàlla nga ne ko ah noo ko xamee mu ne kenn la moo la moom papa xam naa suma yonent Muhammad la xam naa suma téere alquran la papa xam naa sumay waxtu julli ñetti ñeent la mooy tisbaar takkusaan gexe loolu mooy ñetti ñeent boobu ñeent la kon ñetti ñeent ak benn bu ñaar ak benn bu ñett benn bu ñaar mooy bu suba teel bu ñett yi mooy timis papa ji loolu la moom la wax mu ne ko gëm naa dee gëm dekki gëm malaaka yi papa ji ne est-ce que suma doom bi xam na yàlla te paa bi loolu la xam giiru ndundam loolu la xam-xam mën naa demee noonu yonent bi nee na
yonent bi yonent tax suñ borom daf leen uppale ay daraja du darajay soxna du darajay kër du darajay ay oto du darajay dinaar xel mu xam-xam tawhid la leen rawante te yonent boo gis borom xam-xam boo gis darajay benn yonent la taxawee hey mbir mi dafa jege ñu ne ko ñan ñoo koy def nag ñan léegi ñan yàlla ni yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wabtaqu ilayhi alwasila yéen ñi gëm yàlla jóg leen uti wasila moo tax borom xam-xam ba ñuy dajee mu ne mais sëñ ñaan mu ne wasila mooy amalan saalihan mooy jëf ju baax ma ne ko déet bi aaya bi tàmbalee la wax jëf ju baax di yaa ayyuhal lazina amanu est-ce que xam ngeen lii amanu yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm yàlla est-ce que loolu wax la déet li tax ñu nit leen amano mooy dañ leen gis ñuy julli de woor de génn asaka de aj màkk de deflante lu baax loolu kat mooy amano nga demaat ba ci kanam mu ne lu uutil wasila bu la indi ba nga agsi ci man nga ne loolu mooy jëf ju baax delluwaat ko ci julli ba mu tàmbalee amano rek la wax jëf ko yu baax mënoo wax gëm naa yàlla julli woo xooroo génnoo ba si ko ajo màkka jëflante woog nit ñi lu baax ñu ne la amano mën naa nekk kon nag amano ba nga ko waxee rek mooy jëfin yu baax yi sharia teg yaa ngi ci kawam ñooñu nag la wax ne ragal leen seen borom mën nga gëm yàlla nag di julli di wóor di génne asaka di aj maka te ragaloo yàlla ragal yàlla mooy wéet def lu baax wettile ko def lu baax loolu yomb na mu ne ñi agsi ci daraja boobu ñi agsi boobu mu ne wuti leen wasila waay bu leen indi bu ngeen agsi ci man gis ngeen mbokk jullit mbir mi sew bu ndaw la waaye daf ñuy jege xam suñ borom lu jege la gis nga alquran lu mu la tudd rek lu mu la mën a tudd rek daf la ko junj pour nga dem àgg ca gis ko bi nga jàngee ci alquran baqara du nag la doo ko gisee ci téere bi boo gisee doo roqi ci ni gis téere bi mu la waxee ci alquran ca jeextalu iqra bismi rabbika kala laa tutti wasjud waqtarib sujjóot leen jege ma est-ce que da ngay wax ne sujjóot mooy alquran nga toog déedéet da ngay xëcc ci téere bi nii sujjóot lim la wax da nga koy def bu la waxee màkka est-ce que da ngay toog fii ne ci téere bi rek gannaaw jàng naa ko aj naa màkka déedéet da ngay tëj téere bi paas dem màkka te fii la jàngalee sarta aj yi mais toogal ne aj na alquran doo ko jàng ne pare naa lampe la torche lumière la pour lan bu lay won bagage yi ngay ut kon nag soo niitee lampe bi bul xool ci kaw lampe bi lim la wax demal def ko lim la tegtal dem ci yéen su fekkoon jàng ak jullee xoor ak génn ba mi asaka ak ni mu baaxee moos su fekkoon moom rek mooy lislaam naar yi li ñu jël ko ci réewu gànnaar ñëw ci Baay Ñas ñu jàng ba pare bu dajal téere li ñu ut si Tiwaawoon ñu jàng ba pare dajal téere li ñu ut Sëñ Tuubaa dafa am xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng wax naa ko benn waaye mu ne ma déet xam-xam bu ñuy jàng amul njëriñ di ma ne ko déet ngërmande nga cay am soo demee ci soratu jinne ñaar fukki aaya ak juróom ak ñaar fukki aaya ak juróom benn fa la suñ borom waxee ne ay waay maa ngi fàtte laaya ma sax tekki ba tegi dafa wax ne alamul xaybi fala yusra ala xaybi ahdan daf ne kenn xamul xaybi ku dul man ca laaya ba xam beneen laaya ba xam nga lu mu indi ila man irtada min rasulin waxul ila man qiraade ila man irtada ndaree ñi nga xam ne dañ leen gërëm ñu tukkee ci suñ borom naree ñi nga xam ne ya suñ borom daf leen gërëm ñu tukkee ci suñ borom ñooñu dañuy jënoog seen suñ borom alors nag dafa jeex xanaa xamu ne yàlla bind na loo xam ne du dee xam-xam du dee jikko du dee kaddu du dee ah diw de jikkoom bi comme diw te kooka dee na bu yàgg diw de bu waxee rek nga ne bi ma ko waa ji waxee ma ne ko noppil de sëriñaa yóbbu nit aljanna de mu ne ma luy salay ma ne ko alquran ma ne ko yàlla nee na suñ toogee nii ñii féetoo nii ñii féetoo nii ñu ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax Cheikh Tidiane Cherif yàlla wax de mu ne su ko waxee képp koo xam ne Tidiane ngay tuddoo da ngay jóg benn su ma toogoon rek bàyyi ma abu mu jóg
xam nga mu tudduma nopp tudduma boppam bi te loolu yëpp tur la waaye benn tur rek la ñëpp oyu mu ne noonu la ñu mel ci suñ sëriñ si mu ne ma luy sallay ma ne ko yow ma nad'u kullu unaasi bi imaam yi fa man utiya kitaaba bi yamini bi may àggalaat mu jël aaya bu aaya ba àgg ma sëñ bi lii nga wax de yàllaa ko wax mu ne yowmal xiyaam suñ defee nii suñ Cheikh Tidiane wala ñu oo Cheikhul Khadim wala ñu oo Cheikh Moussa mu ne ku ànd ak moom da ngay jóg ñëw déglul de yàlla mu ne du ñu oo ci turam yi du ñu oo suñ turu ñaari waajur kira bés penc boobu sëriñ moo fa gën a foor ci turam rek mu ne hee lu tax mu gën faa foor aljana gën a foor te ci turam moom ngay àndal dugg aljana mu ne hee diw mu jokk mu ne ko yow loo àndewoon ak ñi mu ne man de taw bi rek laa àndewoon ak ñi yàlla ne jël leen seen téere ci seen loxo ndeyjoor ànd ak moom dem aljanna yow loo àndewoon ak ñi mu ne man kat sama maam yi laa fekkoon ñu jàpp yàlla ne ko taxawal fali laaya bale moo tax laajuma leen askan tey Cheikh Moussa mu ne fu ñuy peesee gerte tax ñu financé nga indi jaxatu indi nga lu baax waaye dañ koy jënd mu ne bascule bee ko soxlawut waxuñ la ne baaxut bascule bee ko soxlawut fii waxuñ la ne nit baaxut waaye yàlla taxaw tey yàlla lañ soxla mu ne ko yow loo ànd mu ne waaw man de soo maam laa fekkoon man de mu ne ko taxawal na le yéen lu ngeen ànd ak ñun dañ fekkoon suñu maam yi ànd ak mu ne ko jël leen seen téere ci seen loxo càmmo yi du ngeen xam dara tey ci seen téere ànd na moom népp ci kër gu tàng gale ñu song ko ne ko suñ sang yi ñooñu reeral suñ sëriñ si ñooñu reeral topp ko poñe ko moom jàng ba biir safara kon waxal ne sëriñ ngay àndal ba dugg aljanna sëriñ ngay àndal ba dugg safara ñàkk sëriñ amul bés penc amul soo toppee laaya bii ñàkk sëriñ amul bés penc ma ne kon nu ñuy mën a toogee ne sëriñ di yóbbu nis aljanna ana waaja dafa am benn étudiant boo xam ne jànkat la lool nag bokk ci kilifa yu mag yi dafa contrôle sëriñ waaye bi mu gisee laaya bi dafa wëññeeku xam ne alaxira ci turu sëriñ lañ lay woo sëriñ képp ku koy fooye xamooy fa nga jëm yoomal xiyaam ma la ko waaye gannaaw kañ la woon na la koñ kañ ba ne yàllaa ngi nii ngay jaamu yàlla muy jaamu yàlla ëllëg su dee yàlla yóbbu ko aljanna yi soo dee yàlla yóbbu la aljanna lii mooy mbir mi de waaye sëñ bi nee na su fekkee uutuñ yàlla fii tardé nañ nit fii lay xamee aljanna la jëm wala safara la jëm fii wax naa ko benn waaye mu ne nit lay xamee nan lay xamee ne aljanna la jëm wala safara ma ne ko yàllaa ko wax mu leer soo demee ci suuratu Muhammad fukki aaya ak juróom-ñeent yàlla dafa wax yonent bi ne fa'lam annahu laa ilaha illa allah wa astaghfir bi zanbika wa lil mu'minina wa lil mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa aswaakum Muhammad xamal laa ilaha illa allah soo xamee laa ilaha illa allah nga jéggulu say bàkkaar ñu jéggal la ñu ne Muhammad rek la wax yàlla ne déedéet wa lil mu'minina wa lil mu'minati ñu gëm yàlla ñu góor ñi ñu gëm yàlla ñu jigéen ñi képp ko ci xam jéggulu say bàkkaar suñu borom jéggal ko amul bàkkaar na dugg safara hadis mën nañ koo werante lii aaya alquran la amul werante moo tax heure boo déggee soraat sax def na wax mu ne arab yi dafa bëri yoo xam ne dañ koy wax waaye xamuñ sax liñ tekk ci seen làmmiñ seeni lakk ga soo déggee soratu nisaa yi mooy atam jigéen ñi mooy année de la femme loolu la baat bi tekki année de la femme mooy soratu nisaa yi soratu fiili mooy atam ñayya Abraham yéegoon dem toji ji Kaaba ga loolu moo tax tuddee ko soratu fiili atam ñayya soratu Mariam mooy kër bi yonent yàlla Mariam amee doom ñu ne doom ja amul baay ñu dem laaj Isa ci berse bi mu nekkee liir mu ne man jaamab yàlla la loolu moo tax ñu tuddee ko soratu Mariam soratu Baqara mooy atam nayya waaje ñaanoon nijaay ja jabar mu bañ mu rey jabar mu yóbbu nijaay ca beneen mbedd nax ko rey ko jël sànni ji ko ca beneen mbedd ma kenn xamul kan la ñu ñëw ci Moussa leen dem leen rey nag loolu moo indi ba tey sarax de am diw saraxel nangam
na woowa yeppam ba ci la yonent yàlla Moussa topp ba waaj a feeñ loolu mooy soratu Baqara mooy atam nag ya atam xorondom la le fourmi atam xorondom ba xam ne nit ñi yu Souleymane mooy ñëw rek ba xorondom bu mag bi ne daw leen dugg ci seen pax bi Souleymane a ngi ñëw ak dooleem bi lii la de loo baat boo dégg alquran wax lu feeñ la loo xam ne mën nañ ko indi ci suñu làkk mu feeñ ci suñu làkk waaye déggin ba mooy mbir mi de gis ngeen xam-xam lii Cheikh Moussa feeñal fii nit ñee ko xamut de waaye lu wér la lu sax la képp ku ko yóbbaale yowmal xiyaam da nga mucc bari na adduna bi ñu dee àgguñ billahi wallahi taala soo toppee laaya bi ci sortu Baqara suñ borom mu ne lu ëpp nit ñi xamuñ de lii fu ñu ko waxee lu ñuy déggee lii kay gan la li ñu ko xam bariwul di yàllaa ko njëkk a wax mu ne lu ëpp nit ñi xamuñ mu ne képp ku fexe nag bu tex gumbalu doo dellu ci yàlla su mun boo ko mën hum yoon fa hum la yarjoon moo tax bari nañu bari dee nañu àgguñ te ñu ngi wër nii mag ñi nag dañ ko daan wax nee na seen maam yaa ngi dee waaye ñu ngi wër yàllaa ko njëkk wax ku ñu refule nga dellu si at ci loo ne benn bindkat Birago Diop it benn xaritam la fekkoon ci Mali ñu ne ko sa xarit bi dafa dof te booba lii laay wax les morts ne sont pas morts, ils sont ailleurs ou dans les déserts. mu bind ko dafa fekk waa ji di wax loolu dafa jógee koo fi dem seeti xaritam ci Mali ñu ne kooku dafa dof mu nga caa àll ba ci kaw dojee toog mu dem nag fekk muy wax ne ils sont morts, ils ne sont pas morts. su fekkee dafa nekk ci àdduna di jaamu xeram rek te képp ku xamul yàlla yaa ngi ci xeram taadee taxaree te xanaa xam ne waroo dem ci jàkka ji fekk yaa ngi takk galan billahi wallahi taala takk galan de julli takk galan wala takk yax wala takk nombo kenn waru koo def da nga koy teg na le dem julli ba pare audience la audience doo yóbbaale nga naay déet audience président soo yóbboo jaaro wax nañ ma ne boo yoree nii jaaro buntu yi duñ ubbeeku jaaro laa wax de buntu yi duñ ubbeeku dañ la vérifier ne la yow est-ce que si yoroo jaaro bu nekk we ñu ne mu ne sumil moo tax da ngay dindi yëpp nga door a jàll léegi nag li ma leen bëgg a wax booy dem Màkka laajal ñu dem Màkka yëpp aéroport boo accès ñu ne la taxawal Jidda rek da nga ñu ne la taxawal ma yoroo galaaj ba nga ne anka ñu ne la dindil ñu bindi sa tur ba nga ñëwaat fii nga jël nga ne lu tax mu ne Kaaba ga du laal bokkaale déglul de jàkka ji fu mu jublu bu feneen fu mu jublu léegi nag léegi kaaba bale du ko laal de jumaa cuurum bi nangu ko jàkka cuurum bi nangu ko bu feneen nangu ko dañ nekk ci kaf de da ngay sumi teg nale baat bi nga wax moo tax allahu akbar waroo too lamb daara loo xam ne bu àndul ak yow nga tiit baat bi nga wax moo tax allahu akbar da nga ne yàlla moo màgg amul dara lu sa xel bi war a daje ci sa kaw yaram bi ku doon allahu akbar noonu war de déet booy sangu rek teg ko na le li ngay de mooy sangu bi piir yonent bi juróomi géej la ko tuddi woon mu ne juróomi géej yi waxtu bu ne nga sangu ci juróomi yoon mun ndax da nga tilim ñu ne ko déedéet loolu la ko tuddee woon de moo tax mbir yi il faut ñu seetaat ko bari na ko foog ne mu ngi julli dafa war a kaafara laa wax benn yoon rek nag déglul benn yoon rek soo ko defee li la rawoon yëpp dellu si at la yàlla baax benn yoon loolu mooy tuub benn yoon rek bi nga sumi yëpp teg dem na allahu akbar mbooleem allahu yi nga musa wax yëpp dellu si at na yàlla baax loolu lañ tuddee rappel ku toog diir bu yàgg de liggéey te kenn fayut la benn bés ñu xëy fay la lépp jigéen ku ko gi am takk ko mu ñëw da nga koy yóbbu mu tuub wala bu dee yow ay jullit moom du jullit da nga koy yóbbu mu tuub de
laa wax ci lislaam tuub ah yow ban sëriñ moo la doy mu ne sëriñ sàngam moo ma doy doo ko wax nag ne man kii moo ma doy de mu ne man ah waaw nga ne ko demal tuub mu dem tuub nekk ci lislaam dama ko wax imam bu daay barke démb mu ne ma sëñ si lay mu ne ma diwa ngi nii jabaram dafa sëy si ma ne ko ma ne ko sa soxna si est-ce que tuub na mu ne ma déedéet tuubagut mu ne ko nekkagut ci lislaam de da nga ko yóbbu mu tuub gannaaw dangaa tuub day tuub waaye nag doo ko fi nga tuub lay tuub de mais da nga koy digal nag ne ko fi ñu toll nag yow dama bëgg nga seet ku la doy nga dem tuub mu dem tuub gannaaw tuub nag nekk nga ci lislaam ci ngay uutee yàlla door ko am nii la mbir bi tëddee kon nag sikarkat yi da ngeen ay continuer yéen seen sikar dama waxoon ne yéen lay njëkkee waaye am na feneen foo xam ne foofu it dama war a dem mosal leen tuuti waaye yéen nag faw li may def yëpp fii laa koy defee fuy am tardement yéen ngeen bañ a am tardement loolu rek loolu lañ ci jublu woon pour defal leen ko fii nañ leen ñu bàyyi xel te joxante loxo bari na luy yàqu war te yàqu jullit lañ wax jullit lañ wax de jullit baat boobu lu bon xëju ci mbaax rek seytaan nag mooy na koo nax waaye ku seytaan nax de waaye loolu mbaax rek njub rek dimbalante rek yàlla pare na da nga foog ne di wala xañ déedéet li nga war a am yàlla kenn mënu ci dara waaye ana ngëm-ngëm nga dafa tëdde moo tax yéen dëj ba moo xatoon waaye seen mujj bu rafet ngeen mujje te mujj rek a am njëriñ ci kanamu yàlla du karkar gi de mujj rek a am njëriñ yow nga ne dem nga tuddee kii doom nuñ ko waxati Mamadou mamu tuddee ko doom te ñaar ñu bokk ndey ak baay kenn ki ëpp morom ma mbakk li baay mbegaan di wax xaccana mbugga njooxri taaw ay bijj kii day dawkale mu ne kii li ma am moo tax su ma xoolee sax xam naa dama bugg a yàqal yéen dund bu rafet mujj bu rafet ngeen def loolu ñëpp ko waroon a roy waaye sa doom sax mënoo seq ak moom mënoo nekk ak sa doom mënoo nekk ak kenn te neex a dëkkal rek mooy wax ci sa nopp gi adduna gi li waroon a defaru booba ñu nekk ay yéefeer xamuñ dara ci yàlla kër gi yëpp da nga koy def ba mu fees say set ak say doomu nijaay ak rek ngay nekkal ci biir kër gi borom kër gi xol bi day bég mu kontaan su leen gisee rek bég waaye du ma yor suma doom yi yor seen doom yi dem leen fale du leen tus kenn jaralu la dara soo sàgganee sa mujj doo am dara de nit day bàyyi xel moromam sakkantuma ay rakkam sakkantuma ay doomam doom yi it bàyyi leen seen waajur yi xel jàppanteeg ñoom dimbalanteeg ñoom su ngeen ko defee rek ngeen am ndam ci kanamu borom bi li su ngeen ko defee ngeen jàll de waaye sëriñ si it dañ juum fi sa papa nekk foofu ngay nekk waaw da ngay neexal baayam rek waaye xam nga li nga wax amut yàlla dafa ne rafetal leen jëm ci seen ñaari waajur yi topp leen man yàlla te rafetal jëm ci seen ñaari waajur yi loolu mooy lan su fekkee bokkaale wuñ buñ bokkaale nag bu leen bokkaale waaye bu leen bàyyi xam nga dañ bokkaale maanaam yow xam nga yaa ngi ci xam-xam ñu ne la da ngay génn ci xam nga da ngay wax ne déedéet du ma génn de waaye loo ñàq nag da nga leen koy terale doonte yéeféer lañ soo ñàqee da nga leen teral ci ñàq ma loolu la wax de doonte yéeféer lañ li ngay ñàq da nga leen ciy teral doonte yéeféer lañ laa wax li ngay ñàq da nga leen ciy teral
waaye seen def la xanaa sa papa waxu dëgg yow gannaaw sa papa wax nag yow kay soo bàyyee nekkatoo jullit déet dañuy seet xale bi liñ koy tere bokkaale yàlla la wala jaamu yàlla la su fekkee jaamu yàlla papam dafa am parti dafa am ku mu faral bëgg ay doomam dem ca déedéet du noonu nanga papam lim seq ak doom yi bu leen def lu bon bu mu leen fekk ngeen def lu bon bu leen def nit lu bon bu leen def dara lu dul def leen lu jub papa man kay ci yàlla laa nekk fi ñu toll ni parewuma pour def nit lu bon man mii di wax ak yéen nag lu ma leen digal def leen ko lu ma leen sant def leen ko ci lan ci ngeen dimbali ma ci li ngeen am ak seen doole bi li ngeen am ak seen doole bi ngeen dimbali ma ci noonu lay demee de waaye lii ngay doon déet su ma sorut nag loolu lay doon su ma sorut loolu lay doon waaye bu xasee ma sor moom nekkatul loolu day tànn li mu bëgg a nekk mu nekk li mu bëgg a nekk yàlla nekk lu jub parce que su jubu duñ mënoo ci dara moo tax yàlla nekk lu jub bu jubu loo ci mën moo tax Cheikh Moussa ne man yàquma damay defar ñi foog ne damay defar yàq seen doom yi ci kanam tuuti danañ xam ne yàquma leen mag ñi nag dañu direct ba xëjoowuñoo dara ku dugg ci seen doom rek ñu ngi ci sa kaw xamuñ baax na xamuñ baaxu dañ foog ne da ngay yàqu rek man nag suma nijaay bi ma yar noonu la meloon ñàkk waaye mosuma wax mu wax mosta am nii rek daaru gi nag kër bi fi duggee mu ne loolu nag moo tax mu ne sëriñ bi daf ma yàq mu ooma bés mu ne ma yow sa liggéey bi baaxut ma ne teg mu ne ma sëriñ bi daf laa nax ma ne teg yooyu yëpp tontuwuma mu ne ma sa morom yi raw nañ la doo baax mukk loolu rek laa doon ooyee Souleymane pare naa ci ma ne ko nijaay bi ma ko ne nijaay dafa tiit man sama koo def billaahi wallaahi taala te ñu ne neenu neen la te kenn du am jàmm génn nga ci jàkka ci ki génn jàkka ci ñoddi imam mu ñëw wala borom dëkk mu ne ko man de diw dama ko bugaloon di kooku dafa am dara kooku nga mee ko la kooku dafa am tos kooku de yow nga sant saaw tagg googu xanaa xam ne fay nga sant ngay buur ndaw njuumte l'islam jaam rek la accordé bi yonent bi ñëwee jaam moom daf ko géwél moom xamu ko géwél moom islam xamu ko xamul tëgg xamu ko de ay déedéet ay métier la yonent yàlla daawuda ñaari nit ñoo mos a xilif adduna yépp kii jullit la ñetti nit ñoo mos a xilif adduna kii jullit la kenn ki du jullit ñaar ñi jullit lañ ku ñu wax Goliath moom la fi daawuda amee woon benn bët la amee woon dafa xilifoon adduna yépp daawuda ci moom la jëlee nguur gi moo indi tëgg moo daan tëgg dara loo xam ne daf koy téye comme plateau ñu bëgg ko laaj waa ji bu ma ko laaj waaye naa toog rek bàyyi daawuda bi muy xeex ak Goliath nag bu sànnee fet bi mu xaw ko ak nii muy def nii muy dal ci kaw plateau bi mu ne ko daawuda lii la bëgg a def daawuda gañe ko rey ko toog ci nguur gi xilif adduna bi yëpp gannaaw daawuda Suleymaan donn ko ñaar ñi jullit la kenn ki du jullit l'islam diina jàmm la l'islam diina jàmm la man de fi ñu toll nii dem naa ci biir mbudaay dem ba nit sax yëkkati yar dóor ko ci kaw soxnaam sax mu të dara jàpput ñu suñ xeexoo beeg suñ bañante bi rey rek la du dara rey rek la parce que yow defaloo ma dara mayoo ma dara mënaloo ma dara
nga jóg dal ci kooku xeex ak moom man soo ma ko waxee ma ne tàgg nga ma kañ nga ma loolu jarul mer xam nga ne mënuloo ko dara da nga ne yàcc te doo jóg tàllal say loxo ñaar nga ne ko yaa wax dëgg mënaluma la dara defaluma la dara yàlla rek la defal ma loolu jar xuloo te góor ak góor suñ ko waxee rek soo sagaree ñu xeex góor ak jabaram nag waxi noppi góor ak baay doom ak baayam nag waxi noppi nit ak xaritam nag waxi noppi xam nga lim ñu wax ñetti fan su ma àdduna nanguloon ñetti fan ma soppi ko muy lem su ñàkk a fonkandi bi lan la ñàkk a xool yàlla la de ku bëtam mureeku nga xool sa morom xoolee ko yàlla xam nga ne kon du xool yàlla te wegut ko te xam nga ne kii bindut boppam nii mu mel du meloom yàllaa ko melal nii mu mel mu ne may sekk man de bañatuma dara loolu àgg dëgg day niru ñàkk àgg lim indi comprimé yim indi buñ ko naanoon de ñaari jullit salaamaaleykum ñëw ci jàkk bi kaay leen bay diw mu ngi bugg a rey bay diw mu ngi bugg a rey yaay diw wax bu gën a bon nag nga wax lekkal nangam defal nangam allahu akbar de allahu akbar ba andut de yonent nee na képp ku gëm yàlla gëm bis pénc na nga wax lu baax wala nga noppi na nga wax lu baax wala nga noppi man de jigéen da ngay fen sax du ma la ko wax góor nag waxuma da ngay fen sax du ma la ko wax déedéet du ma la wax da ngay fen est-ce que seetlu nga li ngay wax ndax li ngay wax noonu la daa am benn góor mu ne ma de takk naa jabar ba sama doom yi mag damay xeex damay def lu ne waaye sëñ bi gis nga bi ma jógee koo fii ci yow bi ma demee ñaari weer suma jabar yi dañ ma ne waaye yow lu la dal ma ne lu tax ñu ne yow xulawtoo ñun waxatoo ñun dara ma ne ko su lay jaan moo ma woon yoon jàng du wees de su jàng lu baax du wees de xam nga yow dañ leen di jigéen gu matut léegi nag yow matadi bi bu ñëwee nooy def bu fekkee xaqataay rek la gay wax dëgg yàlla kon gay sa doom bi mën naa yor ci téeméeri nit mer bi bu ñëwee nooy def da ngay noppi bàyyi ko mu romb la xas ñaari yoon ñett dellu siyaat nga noppi du sori te jigéen di ko waxal lu baax li muy def rek bàyyi lu bon li muy def waaye moo sax ma defal dara yow da ngaa bon nangam ak nangam mu wax la lu tax nga dugg ci biir suuf si moom buy raj it yow da ngay def pat bàyyi ko rek muy dem da ñëw di dem da ñëw nga ne ko yow nit ku baax nga seytaane ñu bugg a yàqal rek waaye yow kenn gënu la su boobaa xolam bi day sedd mu kontaan yonente nim ñu jàngalee Aysa yonente bi daf ko daan dàqee sax ni ci biir kër gi ñuy daw mu ne waaye góor ñi dañ takk jigéen yi wër leen bi nga koy takk yaa ngi koy wax ni dangaa rafet ak dangaa def nii ba mu nekk ci sa xol bi mu bëgg la nga takk ko nag bu toggee nga guux lex doo ko faale bu soloo nga guux lex doo ko faale déet bu toggee da nga ko sa togg bi neex na taawa ngi ni mooy jawrin bi su ma toggee nii la ñuy def nii fekkee da nga waxtaan ak ay nit ki togg dina wër ñaari yoon ba ñett su ma yéexee mu ne ma xanaa togg bi dafa neexu rek ma yuuxu ca kaw ma ne ko togg bi neex na mu kontaan su solo ma ne jërëjëf góor jërëjëf bu solo ma ne ko li nga def rafet na mu kontaan sëñ Fallou xam nga lu mu doon wax sëñ Fallou rafet na ni mu ko doon wax soo ko rombee mu ne xumb na de loolu mooy rafet na loolu la doon wax xumb na de diw li nga def xumb na de waaw mu kontaan xolam bi sedd mu mun a am doom yu baax waaye xas ko ba mu mer nga ne ko doo am doom yu baax wax nga lu garaaw de su amee doom yu bon ngeen bokk ko suñ ne kii mooy yaayam ne kii mooy papam loolu moo tax da nga koy éviter lu baax
pour mu am doom yu baax ci ñun la des de ñoom mënuñ fexe ba jigéen mënoo fexe ba mu jub di daf ko xamut yàlla moo la ne jigéen ci faaru góor faaru càmmoñam lañ ko génne jigéen matut mës ngaa gis lu matut ànd ak ku matut ñaar yu matut fitna rek mooy am matul daal toujours da ngay bëgg di bàyyi xel matut waaye gannaaw daf maa yàpp buggaluma lu baax du ngeen dem mukk yabul la bañut la lu baax la buggal dafa laxasu bàyyi kër ndeyam ak kër baayam ñëw ci yow ndey ak baay ni neexee mu bàyyi lépp ñëw ci yow kooku da ngay soor lu bari de jigéen amul dafa am alal ak amul alal waxal ko lu baax rek tagg ko rek billaahi soo koy jox suuf ceeb la koy foog mais nag gannaaw yeddante bi soo gisee nag ñu di ci dugg pour jamono daal dafa war a baax te jamono mënut a baax lu du suñu soxna yi am jàmm waaye saaga jigéen saaga ko saaga ndeyam ay doomam yëpp torox fi ñu toog te suñ ne door na baayam ñu ne def naa ay te fekk baayam moo door lu boppam mbir mi dañ koy xoolaat de dafa metti de na ko nit def na yow demal ci penc ma nit def la loolu sa doom taxaw ci saa si lay dal sa kaw li nga def noonu nag ak la li benn la nañ leen ñu muñal leen nañ leen ñu muñ yéen jigéen ñi seen paar góorgóorlu leen sëy duñ ci màgget okor fa ñu waawee nogoy nu def def nogoy de loolu fa ngeen ko mos a gis jabar la bàyyi ñu bari dee nañ xaput xa ɗom mbaru den xa ɓiyaqe maaka ando a tangago leen xaƴa reefu ngoor na noonu rek ba muy dee de diina laa leen di wax diina soo koy wax ne ci digg bi ngay jaar nañ ko bàyyee xel paabe biir bi de métti rus na def leneen biir bi de métti ba muy ndey saan mu jëlee ci sam dafa yow yaa ko rey nga ut takkoo nag fuddanta loxo yi ba mu àgg si fii de jàngi rekk nag ñu ne day toor a tàmbali sëy te fekk waa ji yaa ko rey war ngeen góorgóorlu de te des na ci kanam tuuti jigéen góor jaamam la des na ci kanam tuuti fu ngeen mës a gis tabax na yóbbu na papam fu ngeen ko mës a gis ñaari jabar nga am keneen ki liggéey ne doomam tabax na yóbbu na yaayam rek paa bi de kundung foofu jox yéen o bool la di seen yéen o bool yóbbu leen ko bool sedd leen ko bool kay ngay am léegi yaag sa doom kay yéen ay tiim lépp ñu bon ñu sax dëgg dañ la wax ba bul jox sa papa dara daf koy takkee ji jabar ba cooxin tus saxu mit kan yi rew ñoptaa kay doo nga noten ñun de ni ñuy tegtalee nit ñi yàlla nga xam ne da nga koy am yomal xiyam dara du la dal noonu la ñuy tegtalee nit ñi àdduna it nga jaar ko am lu baax noppale ko ëllëg looloo gën de waaye jigéen boo xam ne su la meree sax weer pare na ci yow te su fekkee góor yi mel ni Demba Gueye ñeme nañ génnee xaalis jox la xum ba pare xumo teew ba pare attinu mbino ɓaataɗo neexil o xaaga ye xano ɓeema fiyanin ka neexlun o kafayi de fu mu koy amee to o kooro paƴ mone inooxanga a saɗango coox sax ka te foogeer na a saɗango coox ka te foogeer na a xumong ba a pare a ɓaat go neexil takk la ba pare xool la nga bañ mu dem xool dara lambatu ba gis junne ne la yaa koy junne faye ka xëy kon junne bii mu ngi nii nga ne ko uf soo ko defu doon de waaw baax na mu ngi ci sa kanam ñaar fukki dërëm la ñuy jàppee sa doom dugal ko kaso ñaar fukki dërëm nga ne nag
xam nga li ngay wax nga ne suma wujj yi ñoo ko liggéey sa wujj yi ñu liggéeyuñ ko tus yow moomu yaa ko liggéey yaa liggéey sa doom yi mbokk yi jamono jeex na de kenn talatut kenn dara tarde noor kiramo kam jikkoxi kam fii kanam te ñoom seen teg yi daf leen waroon indi lu baax mais seen teg yi daf leen indi lu bon léegi billahi wallahi taala seen teg yi daf leen waroon yóbbu ci bëggante ak jàppante ak àndoo mais dafa tax ñu takkoo dugg de def lu leen neex ngir am xaalis pour teg ta war a enen koo dimle nu mbiyaa paax te seetal adduna bi yépp a takkoo ci teg bi te yéen da ngeen waroon daje sëy du tas ci seen biir ngeen waxante lu baax jëflante lu baax dami rek ando naye dimanche fa dimanche waagiraamo doolon saxa buga mo tarde noor yi gara kaga tax irango inu de bi nga ñëw loo taxaloon jóg de àndoo leen jàppoo leen loolu société la l'islam bëgg na société waaye société boo xam ne dara du fa yàqoo la ku am problème ak jëkkëram sox ñëwee ngeen réglé ko te yéen jigéen lu jub lu mu sotti lu bëgg mu rafet yéen daji yéen a ko taaral ngente yéen a ko taaral jàng yi yéen a ko taaral ñoom kon lu des ci ñoom li yéen waxoon rek bor bu seen ñu tabax aljanna de waaye balaa jant bi so rek ñu màbb ko waaye ngorgolu yow waaye góorgóorlu leen waaye am ngeen dam ba noppi waaye moo tax biñ ma ne jigéen yi nekk fii aéroport bu njëkk ba asek naa ñu ne dañ bëgg a def parité pour ma waxtaanal leen ci parité mooy jamono bi parité am ma ne ko déet yéen yàlla defal na leen parité bu pare yéen góorgóorlu rek ngeen dese waaye am ngeen parité yàllaa leen ko defal téere bi gën a màgg ci téere yi jigéen moo tax yonent bi gën ci yonent yi jàng ko bi Jibril ñëwee ci moom ne ko jàngal daf ko wax ne jànguma xaw ma lu may jàng mu ne ko déedéet yow li daan dëkkal Muusaa ñu tuddee ko naamuus ci waxu hébreu ak grec mu ne te tubaab yi tuddee ko Gabriel muy Jibril mu ne ko moom moo lay ñëwal booba ci ay hébreu lañ doon wax comme nga ne ñii ay soose la ñu wax wala bambara mu ne ko moo lay ñëwal de bu la waxatee jàng bul waxat jànguma wax ko ne lan lay jàng loolu jigéen a ko def jigéen duñ ko wax ne jigéen du ma xelal xanaa jigéen bu bon jigéen bu la xelal jaaxle boo jaaxle wax ko mu su la wonee yoon boo ci jaaree jàll bu fekkee jigéen bu baax la su bëggee nga daanu nag léegi nga xalangu yo seen yoon newu ci loolu yàlla leen ko bindee moo tax bi gars yi ne non Macky Sall lañ faluñ jabar ji ma ne kër goo gis muy dox baatu jigéen mu nga ca kër goo gis mu aw yoon baatu jigéen mu nga ca kër goo gis mu yàqu it baatu jigéen mu nga ca maa leen ko wax kon naa ngeen baal ñu ak ndax itamit ñu bari war nañu am fuñ jëm. La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram